dikkati na xeeb xal mu lakk sab daay loolee di le monseigneur Benjamin Ndiaye di bañ ci réewum Sénégal moom archevêque de Dakar ci critique yéene kaay ne mën na la lii di raam ci réewum Sénégal parce que yéen a yëngal waaye buñ ko may ab buntu porox ndolla gu mu jaar lakk réew mi te kat jaare ci diina ji foofu lakk réew mi bu ñu ko nangu nañu bàyyi tiitalante bi ci suñu biir ak xoqalante gi lii ñu jëm ci langue politique gi nañu tënku ci li cartum réew mi mayee lu ko mooy buñ ko def tribune yéene kaay daal di may xamal ne Sénégal waxtu woowu xiif moo ñu tongal diggante Diourbel Kanel ak Bambey lu toll ci juróom-ñaari téeméer ci ay nit foofu soo moytuwul xiif dina leen faagaagal famine jafe-jafe yi dund tàmbali na leen tongal lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ci doomu aadama ci réewum Sénégal am na ñuy jafe-jafe xiif lekk te ak fi réew mi toll Sénégal bokk na ci ñeent fukk ak juróomi réew yoo xam ni turbine ma ngi may xamal ne soxla nan ku leen dimbali pour ñu lekk le te mooy yéene kaay ne galère moo am ci réewum Sénégal ñu wax ko te dee ñaxtu gi nag daal di faf nekk fépp yokkum mburu ga gaa ñaa ngi cay ñaxtu ñàkkum ndox mu salte xeeñ cher lool ña ngi cay ñaxtu njàng meeg njàngale mi daal dina yëngu galère totale moo am ci réew mi critique yéene kaay ne ma étudiants yi day lañ leen wan fan yii mënuñu koo nettali ci àdduna moo taxit nee ñu pare nañ nag ngir daal di dialogue ñoom étudiants yi waa UGB yi daal di décréter ab journée noire moo taxit Déthié Fall day tribune ne ma bàyyilul dara président de la république Macky Sall xas na ko ba mu mel ni caraxu juróom fukki at ràpp ne ko fee ca Bambey étudiants yi neenal ñam woon leen jox dafa daw seen biir wàcculoo leen kenn faatu ca nga leen di mbugal enquête la ñu bëgg ak mbir yi leer yow say tabax université dara àggu ca élèves yaa ngi cay buuxloo di nangu loolee Déthié Fall ne ko nga leen di bëgg mbugal duñ ko nangu 24 heures yéene kaay ne ma sàccub suuf la Bassirou Diomaye Faye di artoo xam le na ni ambassadeur Israël dem na visiter Kotiane di benn ci fanweer ak juróom-ñett dëkkaan ya nekk ca Njaga Ñaaw gannaaw ba mu ànd ak Tening Sène mi nga xam ne mooy candidatu Benno Bokk Yaakaar sa Njaga Ñaaw baykat yi topp nañu pëna yi nee ñu lu toll ci 1 kilomètre ak xaaj daal dinañ koy daw te boo moytul nag lu toll ci juróomi junni jàpp juróom benn junni ci hectare fas nañ ko yéene nangu ci loxoy baykat yi foofee ca Njaga Ñaaw turbine yéene kaay ne ma taxul jafe-jafe yi jeex ci réew mi waa CNTS ST ñoom daañu manifester àjjuma ji Sénégal mbaat dafa dëgg liggéeyu jàmbur critique yéene kaay ne ma moom lay gën a nuru de xoolal ma poste la fa xew rek Ibrahima Sarr gannaaw ba muy ñaxtu caxat-caxatee alalu poste ga benn jege ñaaleeg directeur général ba moo ko daal di gaañ ba évacué nañ ko ca l'hôpital turbine yéene kaay ne ma Mamour Diallo ca Louga dafa demoon ca fiefu Moustapha Diop foofee benn xale bu góor ñu daal di ko fay jëm paaka direct news ne ma fii la réew mi toll it ci fu nuy caxat-caxatee suñu alal scandale bu rëy rëy daal dinay juddu ca Sarr baadu nag caxat-caxatee alalu askan wi moo bëgg am ca Sarr en tout cas ci coow lu mujj lii Locafrique day woo nañ ko ca ba mu wuy ji justice ndax dafa bëggoon jaay benn terrain boo xam ne boîte baa ko moom ngir amee ca fonds propre mën a am yu mu doxal ca la ñu ko woowee waxtu woo directrice générale ba Marème Ndoye daal di defub commande boo xam ne 300 milliards la amul appel d'offre te conseil d'administration ba yëgul direct news ne ma xel moo mënta nangu Sarr soxla 60 milliards waxtu woowu doxalin waak jëfin ga war a tax nag actionnaire yi ak itam askan wi ñu sunu alal ñu war caa caxat-caxatee lu toll ci 250 milliards neexuta nangu lii bu dul saboté Sarr direct news ne ma lu mu Omar Faye leeral askan wi ci l'exclusive yéene kaay ne ma coow li mooy ab xeexoo bu metti moom moo am ngir contrôler Locafrique te loolee moo nar a andil réewum Sénégal guuta te buñ ca waxul secteur hydrocarbure ak bu courant bi xuy xapp dina sonal askan wi Omar Faye ne nañu wax dëgg-dëgg ci li am Sarr waxit ci complot bi nga xam ne nii Xaadim Ba lañ ko jagleel te mu nar a jaare fa faat Sarr critique yéene kaay ne ma en tout cas ci saboté ba am Sarr Omar Faye ma ngi cay woo président de la république mu wax ci critique ne ma Macky Sall ma ngay xoolit nu ñuy séddalee sunu gaz ak pétrole ci réew mi laas yéene kaay ne ma président Macky Sall it ma ngay xool dëgg-dëgg naka la ñuy recruter ci administration bi te président sax yéene kaay bi ne ma ngay artu Sud Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall façon bi ñuy recruter te jaarul yoon lay xeex mu jeex ci réew mi libération ne ma booba dafa demul ci ministère des affaires étrangères ak présidence coowal passeport diplomatique yi nekkate ëpp na 2 at jàpp nañ ci ñaari homme d'affaires ak ñaar ñoo xam ne ñu ngay liggéey ministère des affaires étrangères am na ñoo xam ne fukki millions ak ñaar libération ne ma lañu joxe ngir am ca am nag gendarme boo xam ne déglu nañ ko ci niki démb ndax dañ koo tudd ci mbir mi critique ne ma diplomatie bu Sénégal président Macky Sall jamono ji day moo téye loxoom affaire étrangère am wóolootu ci kenn l'évidence yéene kaay ne ma ka mu wóolu ca ICS Alassane Diallo lay wuyoo retraité na yàgg na gaa yi nee nañu na leen abal la ñu ne Moustapha Niasse Alpha Condé da ko doon jàppale waa AFP daal dinañ koy weddi le quotidien ne ma nañuy séddalee or wi tey na xel ci zone yi nga xam ne moo am or ci réew mi source aane ma démb day ci CM bu Wakaam 2 ab xale bu doon def EPS moo faatu ca cour wa malaise la am 3 yoon ba ca mujj moo ko faatu moo tax nag IA bu Dakar ma ngay sàkku ci ndongo yi laataa ñuy def EPS nañu defi visite médicale ba xam ni mën nañ koom déet ba nuppi en attendant réew mi quotidien di ma xamal ne suñu ceebu jën national daal dinay dugg ca UNESCO doon nag patrimoine culturel immatériel de l'humanité ngeen xamee ko noonu te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu
yendu leen ak jàmm. coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. ñu di ko jaajëfal moom Mantoulaye Thioub Ndoye ci li fi yéen kaay xëy Yacine Seck kon xibaar yi buur nañu joxaat la lenge yi. aywa ñu wàcc si tali bi ànd ak Aba Diatta.